asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jir ñu nuyu di leen sant di leen siyaare di sant bu baax ci ñun suñu borom dimbalee ba am kàttan ba mën a jeexal téere bee muy Masaalikul Jinaan ñu fas yéene ñëw na ci li nga xam ne sëriñ bi moo la bëgg nit ñëpp njëkkee ko ci xam-xam muy tawxiid ñu fas yéene firi jéem ci nab ci téere bi ñu xam Mawaahibul Quddus fii nasmi nasri sayxina Sanusi ci way la nga xam ne wesaroon na ko sëriñ bi ñu wax Sanusi yu ndax moo defaroon wesar wi moo tax man nasama way na mat na umul barahin téere bi ñu wax Yaxub umul barahin la ko tudde woon lil imaami abi abdallahi muhammad ibnu yusuf as-Sanusi moo defoon téere bi moo la sëriñ bi bëgg nag indi ko su ko defee leeral ci lan mooy tawxiid ba nit ñi kenn du jaaxle si tawxiid a'uuzu dinaa musul billahi ci yàlla min seytaan arrajim yi kat di koñ jam bismillahi ci turu sunu borom arrahmaani kay ajiram ko soob ci àddina arrahimi kay ajiram ko soob ci àllaaxira wasalla yàlla doon xew allah yàlla ala sayidina sunu sang muhammadin muhammad wasallama tam musul ko tasliman ak mucc xaw naka ñoo ngi sàkku si ndimbal yaa mu'inu yow aji dimbali ji wa bi ka yow nastainu la ñuy dimbandikoo hasbuna doy nan allahu yàlla wa nihma amul moroom alwakiilu aji saytu ja allahuma yi suñ borom inni naka man de ushiduka maa ngi lay seereel wa ushidu maa ngi seereel xamalata xarsika wa yanu sa xaras wa malaikataka ak say malaaka wa jamiha xalqika ak mboolem say mbindéef li ma lay seereel lu mu doon annaka naka yow day anta yow dong allahu yow mi buur bi laa ilaha amul kenn ku ñu jaamu tam yow jaamu ga illa anta ku du yow wax dëgg yow képp laa seere loolu laa sërika déet aji bokkaale koo xam ne dañ naan kii kat moo yàlla la bu deful nii maanaam mel tey nga ne Mikael kat mooy taw kii nga ne mooy rey déedéet lu ko neex def bu ko neexal bañu wut jooñu toog fu mu toog def lépp kon nag laa sërika déet aji bokkaale lakka ñeel la wa anna muhammadan naka sayidna muhammad habduka mooy sab jaam rasuluka mooy sa ndaw mu ngi yónni sala yàlla doon xéwal allah yàlla taxala aji kawe ja xale ci moom wasalam te musul ko laa xawla déet pexe mu nit ki mën a am ba tax muy topp wala xuwat déet kàttan gu nit ki am ba tax mën a bàyyi mooy illa billahi ndare bu daa bàyyi ko ci yàlla al ali ka daji kawe al asim ka daji màgg laa ilaha amul kenn kuñ jaamu ilallah ku du yàlla muhammadun muhammad rasuluhu mooy ndawam la sala yàlla doon xéwal allah yàlla taala aji kaw jaxale ci wasalam te musul ko wa billahi ci suñu borom moomu nag a taala ma de aji kawe a tawfiq lañu sàkkoo mu dëppalinu ak la gën iyaaka yow képp naxbud la ñuy jaamu wa iyaaka yow képp nastainu la ñu sàkkoo dimbali ko xaala wax na albakiyu ka ñuy dàkkendal ci mbàkke yaa nasab la mooy dañ ko askane al jolofi yu buñ ko waxoon yaa googu moo fi tegtal ni jolof dëkk kon mbàkke aw sant la man al mbakki kat ko jóg mbàkke koj mooy fa nga dëkk ahmadu kooku ni mu tudd ahmadu badal la ci ibnu balla ba tey badal la ci badal mooy loo xam ne mu ngi dindi fi ni mën na ne xaala wax na rek ibnu balla doomi balla ja su boobaa ahmadu jë mbàkke yi kon badal kullu mi ni kul la ci doon kon xaala wax ne albakki yu ko dëkk mbàkke ahmadu ibnu balla kay doomi balla murtaji yéen mbir mu muy aji yaakaar muy xaal lut fal karimi ñeewant ak aji tedd ja jàlla màgg na lu mu wax mu ne xam dana ak cant li man ñeel na ka nga xam ne xadin farat da wéet na bi xadamin ci jiitu mi ngi sant yàlla mi nga xam ne moo fi jiitu wala mu yëlit jurul wala loxoo dee di ñeel ko kuf an ndend ahadun kenn du ndendam alxaalixil xalxi yëmul foofu de mooy aji bind ji mbindeef yi bil ixtaar yi ci coobare wo bu ko neexoon ni bind nixma yi ak garab yi nan la ñuy bindee su ko neexoon bàyyi bi xëy na xaajatin waaye du caagi da ko aajo woo de wala tilaay wala lor ba mu ko bind nag du ko bind waaye du amu ci aaju amul ci lor jum ci am ba tax mu di ko bind subhaanahu tunaa sellam nga rabban mbir mu mi buur loxoo boobu ñeel na ko iraada na meelam buur la boo xam ne lu mu na ma def wa xudrate day am kàttan nga it yëfalu da ci jëf maa araada lam namm li tax lii ne mu def ko nga xam ne mooy boor la ko neex de moo tax fa fadala gënal na al abraara
gaa yu baax ya bil imaani ci ñu gëm ko wa xasala mu toroxal alfujaare kéefa way kàccoor ya bil ko faraan ci weddi su ma salaa topp xéwal ma salaa ana mucc laa yarim gu dul dog xalaa sihaaki kulli musrikin yàlla nekk ci aji ngalaab ja jëpp aji bokkaale mu lii min ko de ko njedd ngalaab mooy bant lañ daa fab def ko ci gimiñu abu bëy ngir buy dem ci tool yi du mën a lekk ca ñax ma mooy mbuuka mi xam naa du so rek masque yi gaa yi nag gaa yi masque bu moom xëy na seen masque yi du so rek moom noonu lañ daa def mooy ngalaab gi ngalaab gimiñu ñooñu nag mu leer la ko ni la bu fekkee da nga bëgg xam baatu sihaak bii fii di ngalaab dëgg-dëgg lu ci saanam ndax maanaam bu dee jur gi bu ñu dem ci tool yi bu ñu lekkee bu ñu tombee jëmmi kii dugub wala gerte gi soog sax dañ koy lekk su ko defee bay dem tool di leen sàmm jiital leen kenn ko na ko ngalaab mu ne xaw dun boo xamul saa mooy xóodun bant la yaxarit dañ koy gaaral fii famille jëdd yi ci gim ñu sikket ba li yem naa ko ngir dina ko tere mi nar daa ci nàmp gisoo ko bu fekkee daa ne ci kër gi bëgg a nàmp buñ ko defee ci gimiñum du mën a nàmp waaw kon ñaari yooyu la am maanaam bu fekkee da ngay dem tool mën nga koo def ngir bañ a lekk ñax mi su fekkee looy nàmp la nga bëgg ci soow mi nga def ko ngir du mën a nàmp kon loolu mooy ngalaab nga ne kii nga may wax noonu ni mooy ngalaab gimiñ yéefar yi mooy kan nga ne ko ahmadu koo de mooy ahmadu man mooy ka nga xam ne bon sa yónneef na ko bil xuraan ci alxuraan dañ ko yónni ci alxuraan waa fa mu wedam loo al kufaar yi yéefar yi bil burhaani ci lay yéefar yi ñëwoon bëgg dàggasanteeg moom alxuraan ñëw rek wedam loo leen indi yu bare bare yoo xam ne bu ko waxee duñ ci wanteeg baat loolu mooy wedam loo askata mooy noppiloo rek kuy wax nga noppiloo ko wa alihi maa ngi ñaanal ñooñam ya sahbi ak saabam wabil wal umma ak xeetam bi maa ngi leen ñaanal min kulli muqtadin ak jëpp aji roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam li yomel xuma bi bisum njàqare ba maa ngi leen ñaanal daal aw yiw ak mucc ak xéewal ne ci ñoom ba yomal xiyam ñaan gi ne fu mu yem mu ne ñaan gi ma leen di ñaanal nag amul fu mu yem ndax maa daama fii sax na rek su dalili borom tegtalu bi tawxiid ci tawxiid yëfooxu di kawe saa jahlin boromu réer wa saa taqlidi ak boromu fekk baax inaa wajadnaa aabaa'anaa alaa ummatin wa innaa alaa aasaarihim muqtadoon mooy ñi nga xam ne bi diggante naa am ñu ne li fi newoon rek nag mën lay gëm day du gëmalu be kii lu yees feeg borom tawxiid joo xam ne daa tawxiid du wéeru boppam ci yàlla di leen kawe yàlla na yàlla def xéwal ci yonent bi di ko def ci saaba yi def ci képp koy roy ak xeetam bi kon nag léegi fi ma war a tàmbalee mooy ci suñu borom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bëri gannaaw ba ma jullee ci yonent bi sant yàlla julli ci yonent bi nag fal xuloomu xam-xam afdalu tilaat mooy ngën ji fekk baax mooy ngën ji ndoro wa xayruma mooy ngën ji la nga xam ne it afaada jariñ na allah yàlla bi ci moom xabdan ab jaam xam-xam daal mooy li gën ji li nga xam ne yàlla jariñ ci jaam ab jaam mën cee jariñ moromam xam-xam moomu nag làkki na ma tawxiid lu fi nekkal tawxiid nag xayru suxri mooy ngën ji ndaxanteef li sax si ñeel jëmm ji fil xabri ci bàmmeel wa yow ma nasri bisub dekki ba tawxiid nag wéetal yàlla xam ne mooy buur nga xam ne moo la bëgg indi xam la nan ngay xamee yàlla ci téere bii nee na mooy ngën ji lu nit ki denc ci ba bu demee ci bàmmeel mu amal ko njariñ suy dekki mu amal ko njariñ li annahu ngir naka moom yox ni day daje an xëyri ci lu dul moom tawxiid moom boo ko amee maanaam boo mu leneen it dana doy la ci xam-xam te nag wala yufidu du jariñ xilmun xam-xam mos jariñ ci boyal bi dooni ci lu ko yées te xam-xam boo mën a am bu dul tawxiid lu mu bari bari boo des ci xam-xam yëpp te moo tawxiid xam-xam du amal njariñ te tawxiid moom boo ko amee moom moo amal njariñ waaw léegi nag gannaaw tawxiid moom soo ko see am xam-xam boo ñàkk sa yoon maanaam moom mën ngaa bañ a dégg fiq mën ngaa bañ a dégg xarul mën ngaa bañ a dégg bayaan mën ngaa bañ a dégg mantiq yëpp yi ci amatu xamatu ci dara waaye am nga tawxiid xam-xam tawxiid moom xam nga daal sa diggante yàlla ak la ca war su ko def suñu tubaab neen loolu doy na la sëkk soo xaman ne ji des yëpp ne te xamoo tawxiid amoo ko du la jariñ dara ba lii amee nag wala mu yara gisul al ak yaasu way ñaw ya
ta'lifan ta'lif ataa bu dikk na fii ci tawhid ka mislima naka bu mel ni ka nga xam ba nga xam ni asbata saxal na ko as-Sanusi ko Sanusi umul barahin bi nga xam ne Ahmad ibn Abdullah Sanusi bi def na ko daal ñi am xam-xam ñi yewoo ñu xam tawhid gisuñ bu gën a jotal bii ñu ne ah bii kat moom moo ci gën a jotal min ajli ngir dugub lii nag sa alal la ñaane la laajee ndax Sëñ Tuubaa taalibe yi dañ koy gaaral waaye duñ ko daaj ne ko defal na nangam dañ naan ah xam naa nangam di ko defal wala nangam gaaral sa alal la laajee nag bax du talaba lenn ci way sàkko xam-xam ñi naf mi sama woy loxoo ñeel ko li kay yanaala ngir na am mat la ba càkkutéef la ñu nee na taalibe yëpp ñëw ni ma teg na woyal téere tawhid boo xam ne bu ko amee bu dikkee ñu mën ci am càkkutéef fekk man sama borom rek laa gëm wéetal ko ma bëggoon nag sama njaboot wéetaliku ci gëm googu ma gëm te xëy na bu ñu ko jaaree feneen mën naa am laa ci bëgg duñ ko am biñ sàkkoo ci man lii nag ni ma ah sëñ bi de bon defaloon téere boo xam ne danañ ci mën a sukkandiku ba xam suñu borom ba mën laa gën a xam dañuy sant yàlla bu baax a baax nee na fa xumtu ca laa jóge mosu leen ci lu gaaw ilal jawaab jëm ci tontu la mub tax yéen may sàkku nag iaanata tawaabi ndimmalal jéggalaa kon ba nee na kat ba ñu waxee loolu fekk muy wokkatu bànd ak gestoo ndax soo gër ni ko tawhid lañ bëgg am te fekk yow tawhid ci nga nekk bëgg di woote jëm ci yàlla bëgg nit ñi xam yàlla te bu ñu amee tawhid bi nga xam ne jàng nañ ko téere bi dañuy daal di mën a xam yoon wa jub jëm ci yàlla ma daal di jub sàkku nag ndimmalal yàlla mi nga xam ne mu jéggalaa kon ba mu defal ma ci ndimmal mu ne wa jaa ani dikkal na ma nag min rabbi kulli kaw ni jële ci buurub bépp mbindeef subhaanahu naa sellam nga an nay lu may ga bi xëy na am ni ci ngën ji ndimbal ñaan gi ma ko ñaan ne ko daa bëgg dimbali ma nag mu daal may ngën ji ndimbal nag ci coobareem xataa nasam too ba woy naa ko ni saa man woy jaami xan mu daa ji boole li kulli xëy na ñu yëpp yiw booy yu ne boo ko woyee daal yëpp yiw rek dugg na ci way wii waaye yimul foofu kat daa fi xan day fay jañ it kulla sharin yëpp ay wu am rek da ko jañ ndax ko jàng da nga am tawhid dana la sóob ci ngay jaamu yàlla boo jaamu yàlla ci tawhid boo faatu da nga dem àjjana seydina dana jag ku la gi sopp la kon nag indi na la yiw yoo xam ne ku la gi sopp la daña dindi na la ay woo xam ni ku la lor ju ñëw sori la léegi nag wax naa leen téere bii di umul barahin kat moom laa bëgg a woy waaye nag téere bi kat moo ko woy nag danaa la indi lii nga xamaale ko ci ndax damay bañ mel ne téere bi laay woy nga gis leen daal ni lii de bokku ci téere bi moom moo tax mu ne wa rubbama azidu amaana ma dolli fii mawdihin ci béréb say an dara lu tax ma koy dolli lam yëkku dafa nekkul fi nasri ca weesar wa mën naa cee dolli loo xam ne kat weesar wee ma doon woy umul barahin nekku ci la ma jublu nag li yan fax ngir na jariñ albanit ka xelam gàtt daa am ñoo xam ne seen xel daa gàtt ba da ngay wax baa nga ñu ne man de des na ma leer su ko defee loolu mu nar na wax naan des na ma leer nag xëy na umul barahin téere ba leeroon na waaye bu am na noonu bu ma ko waxee muy gën a leer ci moom ma daal ci yokk loolee ngir mu gën a leer waaw nga xam ne boor ko xamul boor saay na ma ne ko boor dee na waaw ndax loolu kon mooy lim ci yokk maanaam mën ngaa gis loo xam ne amu ci waaye lam ci yokk muy da bëgg ku amul xel ñoo ne xelam daa gàtt maanaam loolee bu dikkee mën a leeral xelam ba masala ma dugg samay doo tudd naa ko nag Mawaahibul Quddoosi may aji sell ja fii nazmi nasri sayxinaa ci nos weesaroo sëriñ sunu as-Sanusi kadi ko ci Sanusi téere bi ne li ma ko tuddee mooy Mawaahibul Quddus fas yéene cee wooye nag la nga xam ne da ko weesaroon sëriñ bi wax Sanusi am na ko ma wax yu mel noonu barki démb rek ñuy wax mu naan ma téere yi bare bare dañ ko woy waaye fekk ñu def ko weesar ma ne ko weesar moom ma ngi mel ni noonu lu tudd noonu ko wala fi tudde rek fi ne boo yor na ay per weesaare ko ci dëkk bi ëtt bi kenn ko ndey faro per waaye du xam per ba lu naan lii de per bu kurus la ngay wax waaye nag nas li ko Sëñ Tuubaa def moom day fekk lañ tasaare nga xam ne ku ci for doo xam lu mu doon doo ko mën a jariñoo mu def ko ni kurus wutul ko buum loolu mooy nas mu su ko defee boo kurus gi boo wutee buum muy téeméeri per booy wér mën caa wér la waaye fi ne perub kurus ba gën a for boo dajoon moom da nga koy for sànni lii de perub kurus la xanaa daa daggee ci kurus kon wesar ak woy noonu lañu wutee ndax suñ bu la wooyee lii bu dikkee ñaari bind bu fekkee da ngaa am masala moo bëgg xam da ngay def ñaari bind rek xam ko bu dee wesar nag lu dul alxuraan mokka ci lu mat roba daa jafe lu dul alxuraan nga mokka ci lu mat roba daa jafe te fi ne masali bii juróom benn téeméer bayit man xam naa daanaa ko tare waaye xam naa Mawaahibul Quddus maa ngi jëm ci masali moo tax masali daanaa ko tare ba mu àgg xam ne mënatuma ko waaye nag gis nga ni baree
léegi jaar nga jaar ci alxuraan daa tar lu bari mooy tax nga mën ko bu dee woy noonu ko mane waaye fii ni bu dee weesara moom men leen weesar boo xam ne mën nga cee mokkal fukki bind wala sumun bëriwul moo tax sëñ bi di koy def woy ngir mu am njariñ mun nag wallahi yàlla rafet na sa borom asana la ñuy sàkku mu musul nu abadan faw min sa seytaane ci ay seytaane wa xaasid na ak ay aji iñaan xasada koo xam ne dafa may iñaane téere bi di nangam ak nangam koo xam ne iñaan tax mu di ko wax maa ngi yaan suñu borom musul nu ci googee nasaluhu danañ ko ñaan it kaw na nisaami nekk suñu woy saa woy wii junnatante pakk ani saxiir yi ci sawara wu tàng wa tudd saxiir ba mu doone pakk nag xam doo dem sawara kon nag wa sabil jannati tamit yoonu jàppandal yoonu àjjana wan yëkkoon ne maa ngi koy ñaan woy wi xaalisan bi ci sell min kulli maa ci lépp loo xam ne yu sinuhoo dana ko ayibal wa an yejjura ak mu bijji an xemaa xéewal maanaam ayib mooy loo xam ne boo ko waxee ñu ne ak woy de kii ne waaye daa am loo xam ne daa jafe daa am loo xam ne daa lënt daa am loo xam ne daa nangam loolu lépp na ko ci dindi ba xam ne suñu borom da koy dindi ba set ci waaye bu mu yem foofu de waaye ñu yëg ko ne nekk yi nag lee ñeel ma xayru saa di ngeen ji yóbbal fil xabre ci bàmmeel wala xasri ak pang ma ba fii tanaadi ak bisu woote ba na doon yóbbal boo xam ne bu ma nee ci bàmmeel fekk fa yóbbal boo xam ne ñaan ma lii gën mooy bul xudus toog di la teertu mu war dem àjjana bisu pang ba nga xam ne sawar day giir mbooloo mi dañuy taxaw ba yàgg sawar ñëw giir ni ah ñii daal man daal suñ bi damaa nar a sooy tey daal di giir lu bari yóbbu ko sawara ak bisu ñu woote naan ñëw leen kenn ku ne jàngub téeréem su boobaa mooy bul xudus na taxaw sëñ bi nag ñaan gi mi ñaanal na ci képp koo xam ne yaa ngi ko jàng wala nga koy déglu wala nga ci jéem dara rek loo ci jëf rek mu ngi ñaanal lii suñu borom defal la ci yett yi bisu peng bisu dekk ba bisu pang ba bisu woote ba waan yëkkoon na mu nekk di waa xëyan daaji fekk li kulli man ñeel képp koo xam ne xafisa jàng na ko gis na la ma lu wax aw fahima wala mu dégg ko lu mu koy musal min kulli fitna bépp fitna yow mi toog déglu képp déglu ci bind naa ci déglu bind ngir xam ci dara benn bind képp koy wax nga déglu ko suñ tuwaa nee na la musal ci bépp fitna boo xam ne wala bépp ay na la ko fegal ba nga xam doo gis fitna doo dégg ay boo liggéey nga dem àjjana lii lépp nag bi jaahi ahmada maa ngi ko ñaan ci dara ji yonent bi asafihi kada aji ramm al muhtama kadi ku ñu sukkandiku wal anbiya ak daraje yonent yi wal awliya ak daraje wali yi wal ulama ak daraje borom xam-xam yi kon yaakaar naa ginnaaw dañuy soog a tàmbali téere bi te ñu bare bare mën naa am rëcc leen ndax waxuñ leen ni leen ñi ngi tàmbali Mawahibul Xudus kon ñaan gi ak kii bi dañ ci yem boo liggéey ñu diggu ci buntu bi nga xam ne mooy muqaddima bi nga xam ne ku ci lii raw it xëy na soo ko mënta am beneen lii ñuy wax bu téere boo diggee da nga mën ko mën a xam kon ñu ngi taxaw foofu ba àllarba jàmm. jërë ngeen jëf sëñ Maam Thierno waaw jërëjëf kon dal ñuy jégalu ci ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ leen ko xamal ne leen téere sangam la ñu war a jëm ndax it kilifa gi lañ doon déglu rek ndax Cheikh Abdou Lahad Ka moom mooy seet nañ jaar ci yoon wi ñu jaar ca ndax waatul bu yooyu tamit abba bi moo tax boo dikkee ci kër gi moom mooy kilifa kër gi waaw bu ñu noon delluwaat lañ ci masaali bi tàmbalaat ko dañ koy tàmbalaat kon nag ginnaaw ci loolu la xam naa waxtaan ci ñun waaye moo tam yaata gi nga xam ne war nañ ko yaata ba nit ñi xam ko du ci dara ndax ku dikkitee mën a jot aji rek suñ ko dajee ba gannaaw ay bis la sall ba jàmm ñu dugg ci nag te ñuy ñaan borom xam-xam yëpp na téere bu jafe la boo xam ne xëy na boo ci amee njuumte loolu moom suñ ko def da ci baax loolu maanaam ba nit ki juumee nga ne ko lii gise naa ko nangam loolu moom wàññiwul dara ndax nit ki mën na laa woo ci peewe ne la yow defe nga lii nangam la nangam ndax dégg yi ñu bokku ndax kilifa yi mbirum tawhid day jàngale ko day coobare suñu borom ndax maa ngi koy wax ci Cheikh Abdou Lahad Ka di wax ne ko am na njàngin moo ko jàng woo xam ne xëy na du neex a jàngale ci lu jàkkaarloo ndax dafa am njàng loo xam ne mën nga ko jàngale ci dégg ak loo xam ne di jàkkaarloo loolu lépp la muy ci biir waaye nag suñu borom mënuñ ciy dimbali ba buñ liyaaree li ni liyaar am na ñoo xamante ni niñ ko xamee ni lañ ko xamee wala ñu am loo xam ne ñoo la gën a xam ndax nit ku ne daa am fu ko yàlla may am na ñoo xam ne bu dee wàllu naxu ci lañ yem ci lañ foor lool kii man fiq lool kii man tawhid lool su boobaa nag ka nga xam ne gis na ci loo xam ne gis na ni nii buñ ko waxee muy gën a jub su fekkee jàng yax bi ba àggal moo xam la ko it fi ni yax boobee mën nga indi saraafi loo xam ni wala ngi defaat audio ba nga defoon complètement ñu daal ko dugalaat waaw kon daal ñoo ngi ci sàkku ndimbal ci ñëpp nag ndax
dañoo song ñaay waxaan daal aw ñaay bu mu boo ko songee njëlbeen song yi mën naa kii waaye mën ngaa dem ba ci biir su ko defee moom nga ñaay du sonn te du noy du tay moo tax daal lépp lu ci waay mën gis it waaw xam naa suñ bàllaloo moom naa moom ko ñëw ci yu mel noonu la mën a gis sew sew yu bare bare liñ ci gis daal da nga xam ni am na nu gën a rafet ndax léppay baax lu baax la waaye lu baax na boo gisee la gën a baax mën nga ko indi lu rafet boo gisee la gën a rafet mën nga ko indi kon daal ñuy sàkku daal xam ne daal téere bu jafe-jafe la waaw te dugg naa ci nag waaye nag dañuy bëgg Sëñ Tuubaa dimbali rek nii mu ñaan suñu borom mu dimbali ko ba mu def nii yàlla nu dimbali ba ñun ñëpp ñu dégg téere bi daal bu àggee la ci jariñ lépp ñu jariñoo ko lañ ci déglu ci tawhiid yi ñu jëfe ko kon baax na jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah waa daara sëñ Moussa Ka seen su ndongo Mor Cissé moo leen di ziar wér leen màggal di ndox suñu cooy di jégalu bu baax ci kër gi dugg di ziar suñu Lamine Diop ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla amati na solo macha allah di ñaan yàlla yokk fan yi yokk xam-xam yi yokk xéwal yi ba ni mu gën a ba ni mu bëgg a jekkoo xam-xam suñu borom def ko loolu ko ci kattanu baax a baax a baax ba mu gën koo jekku barke Seexul Xadiim ñu di wax dëgg yàlla dañuy as ndongo rek suy déglu suy teew rek waaye wax dëgg am na solo macha allah rawatina ci téere Masaalik bi boobu nga xam ne génn nga ko yàlla ngeen ci tawfeex sëriñ bi di siyaar baax a baax a baax nag di siyaar bu baax a baax di dolli siyaar baax a baax tamit mbokki daara ji yëpp rek jël siyaar tokk ci loxaat suñu Abdou Kam yi nga xam ne moo borom kër gi ñu ngi koy siyaar bu baax ñu yàlla du gëlaw fanam ay cëram di siyaar tamit baax a baax suñu mbokki soxna yi nekk ci biir groupe bi tamit ñu siyaar bu baax a baax jël siyaar daara ji yëpp mu teg ko ci loxaat suñu Abdou Kam mu jàll ko ci mboolem mbokki daara ji yëpp rek bàyyiwuñu kenn képp kuy borom xam-xam dafay joxe bind rek wala nga nekk koo xam ne dangay teewlu rek wala nga sa numéro nekk ci biir groupe rek ñu ngi lay ñaanal guddi fan ñu ngi lay ñaanal wér ñu ngi lay ñaanal tawféex ci barkeb Seexul Xadiim ba lii nga xam ne borom xam ñu ngi ko fiy joxe suñu borom boole ñu ko ñu jëriñu ci saa yu ñu bàcc nañ barkeb Seexul Xadiim di siyaar suñu Pape Sène nag ci Wakaam tam ñu ngi koy siyaar bu baax moom suma wëllëre la ñu bokk dëkk Wakaam foofu ak suñu Saliou Fall ñu ngi koy siyaar bu baax siyaar nañ ñëpp rek yàlla doon leen jàmm ak tawféex suñu Tuubaa saa yu ñu bàcc jërëjëf. jërëjëf sëñ Mor Cissé jërëjëf Cissé ñu ngi sant bu baax waaw ñu ngi waa Wakaam gépp rek te xam ni li nga wax rek ñaan baax rek suñu borom dimbalu rek ndax kuy sangu lu mel ni mbër faaw ñaan dimbali ci baax te xam-xam wutuñ ko wax ne kii daa ëpp xam-xam maanaam kenn lan la yàlla jël kenn ni ko yaay féetewoo lii rek kon nag téere bi yàlla nañ ci dugg ak jàmm génn ci jàmm te xam nañ sax bëgg xam-xam lool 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 kon ñu ngi suñu ñëpp rek di la sant baax di la gërëm te xam ne daal fas nañu yéene moom di ko ànd ni lépp loo xam ne def Sëñ Tuubaa def na ko ci téere daal ñu fa jukki ci baag ñu dal beneen rek waaw ndax ndimbali moom Sëñ Tuubaa dañuy ñaan ci yàlla Sëñ Tuubaa ak ndimbali Sëñ Tuubaa mu dimbali nu ba luñ ci dugg rek donte ñaari di jaruñu rek baax na ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy balli xoon yi wala bi aaya benn aaya nga fexe ba nit ki xam ko rek maanaam jeex na yow liggéeyal nga yonent bi kon li yàlla ñu doon liggéey boo xam ne ci liggéey Sëñ Tuubaa li nga xam ne mooy ngën ji liggéey yaakaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am ci ndam lu rëy rëy jërëjëf sëñ Mor Cissé man xam naa sëñ Pape Cissé laa bindoon ci sama kii waaye xam naa benn sëñ Mor Cissé waaw. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Lamine Diop ñu ngi ziar bu baax a baax di tubaat bu baax a baax waaw sëñ Pape Cissé lañ gën a xam ñun sax waaye Mor nag mooy tur yi xam naa ne waaye Pape Cissé ñëpp lañ may wooye waaw xanaa kay di doon la ñaan bu baax ñu ngi la ñaan bu baax a wax yàlla seede na ko même émission Maraw sax damay toog yenn saa yi yëfi xaw Maraw waaye peut-être dama koy dabaatal ñu ngi koy jéggalu baax a baax te ndax xam-xam dafa yombul nga xam ne la ciy dimbali foo toll tamit war nga dem foo toll di ko ñaanal nga xam naa ngay wax amin foo toll rek nga wax amin ak mbokki daara ji yëpp rek ñu leen ñaanal tawfiq suñu Tuubaa bu baax a baax rek suñ Tuubaa dañ leen jëfal ndam incha allahu rabbi ngeen ci am ndam lu rëy incha allah rabbi jërë ngeen jëf ndax seen yéene mooy nit ñi jëriñu rek mooy seen yéene comme ni ñu ko waxee rek yal na yàlla doon leen jàmm daal barke Seexul Xadiim jërëjëf jërëjëf. waaleykum asalaam wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Kitaab daara ci Moussa Ka maa ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam man la ndongal yi Pape Sène nekk ci Wakaam ñu ngi jaaree dara jëpp rek ñu ngi jaajëfal bu baax ñu ngi jaar bu baax di jaaree Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi lay jaar bu baax a baax a baax ci jullitaay bi yàlla am na solo lool ndeysaan
yal na yàlla defal la jàmm defal la tawfeex te guddal sa fan doolu sa xam-xam ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. maa ngi jaar ñëpp rek comme ni ko suñu pap si waxee noonu rek ñu ngi leen di jaar bu baax képp ku nekk ci kër gi rek maa ngi lay jaar di la jéggalu di la ñaanal suñu borom dafa la tawfeex te defal ñu ko ñu ñëpp ci barke Amadou Khadim barke Mame Moussa Ka di jaaree waa kër gi yëpp rek Cheikh Mouhamed Lamine ñu ngi lay ñaanal bu baax de ñu ngi lay ñaanal bu baax suñu borom dafa la tawfeex bu baax barke suñu tubaab. waaw jërëjëf sëñ Pape Sène ñu ngi sant bu baax di la gën a yërëm waaw moom day nan yàlla gën a dimbali rek ñu topp téere yi ndax sëñ Tuubaa moom lépp lu war a wax lu war a wax na ko ci téere yi ba dee te mooy xudus bi moom bari na ci loo xam ne koo jàng boo jàllee dana mën a jàng seet na sa àllaxira jërëjëf sëñ Pape Sène ñu ngi sant bu baax amin ko ñu ngi ko wax waxtu jot rek ñu wax amin ci ñaan yi jërë ngeen jëf